li yàlla dogal ñu ñëw ci tey lii mooy xorondom bu sax ci ron garabu suuf. am na ñaar, am na xorondom bu sax ci garabu siddéem, am na koo xam ne dafa sax ci garabu sump. waaye gis nga bii nii su yàlla dogalee nga bàyyi ba waxtu wi nga xamante ne kër gi dafa sedd mooy 18h heure yooyu noonu nga ñëw nga wut sa ñetti kilo pepp ñëw sottil leen ko. ñetti kilo pepp nga ci sotti boo ko sottee pare nga tibb ci suuf si jël ci xas mi dagg ci reen bi jël ci xob yi boole lépp nga def ko sunguf. lii xawma ci lu ko gën a gaaw ci wàllu alal wala loo xamante ni ëpp na ko ci nit ki bayre. képp koo xamante ni daa bëgg xaalis nga xam ne yow xaalis kese la intéresse dara intéresse wu la fexeel ba am lii. fexeel ba dem ci garab goo xamante ni garabu sump la gu am ay xorondom ci suufam nga wut ca ñu wax la yoon bi ngay jaar pour jëfandikoo ko. waaw bu doon xaalis moo la të wala bayre nit ñi sopp la lii xawma lu ko ci man lu doyo waar la ci nit ñi ñëwee ci yow ak xaalis ni mu la yombe. xam naa képp koo xamante ni daal moom am nga jot fexeel ba wutal lii sa bopp boo ko mënta wut nga wut ku la ko wut waaye fexeel ba gis garab goo xamante ni xorondom dafa sax ca dafa nekk ca suufam nga ñëw fa waxtu 18h indil ko ñetti kilo pepp wut ci li ma la wax wut ci suuf si xas mi reen bi xob yi suñ ko boolee ba wax ne ni nga koy jëfandikoo lépp xaalis dina la dikkee ndeyjoor dikkee la càmmoñ da nga nangu ba mel ne jinne moo lay jox ci wàllu xaalis ak nit ñi ni lay soppi kon lii ëpp naa bañ a def lii daal képp koo xamante dégg nga sama kàddu gi fexeel ba niñ ci am fexeel ba bu mu la umb lii nit ñi tuddee mos xam dëgg man lii laa tuddee mos xam. ndax xam naa ne nit moom bu la ci joxoon genn kudd wala benn kubéer wala dara nga am ko mu jeex ci semaine ba fu mu nekk ci Sénégal wala fu mu nekk ci àdduna bi da nga ko lu xarti ak lu mu la laaj ci àdduna di nga ko jox pour mu joxaat la ko ndax yow da nga koo xam ba pare loo xas xam moom leneen la ñu waxati kon daal lii maa ngi koy digal ñëpp képp koo xam da ngaa tëj wala da ngaa bëgg wërsëg wala bay da nga fi am